ne kilifa aada yi di ñaan wooy daw li fi ñu tëdd yàlla na yàlla yërëm te xaale àjjana di ñaan ñi nga xam ne ñoo la abto yàlla na yàlla fëgg seen bopp te dellu leen seen activité di ñaan ñi nga xam ne ñoom la caabi féeti ginnaaw tamit yàlla leen fa yàlla génnee tañ bañ faa delluwaat comme ni ñu ko daan defee seen émission bu rëy bi nga xam tey chaque jour yéen a ngi koy topp muy jotaay làmb te dañoo dellu si waat nag ñëw diwaanu Sam-Sam ñëw fekk si benn révélation fekk si benn champion Drago 2 balaa ñu soo dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyoo ñu dugg moom si waxtaan Drago ñu lay nuyu waaw ñu lay fay jàmbaar yi auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim dama bañ sant yàlla julli si yonent bi sant suñu ñaari waajur di sant waa Sam-Sam yëpp waa Touba Guédé waaw aw ma seen fay daal si mënoon nañoo xam kon mooy Drago waaw Drago benn ndaw la rek juddoo Sam-Sam màggee Sam-Sam xam nga yaroo Sam-Sam waaw di bay waaram mooy loolu lan moo indi tur Drago 2 bi waaw tur Drago bi xam nga rek daam sam benn grand bu ma neex quoi ma yàgg koo topp di ko suivre làmb waaw ma dem ba tuddee ko sama bopp quoi Drago est-ce que mën nañoo xam ne mbapat c'est Drago 2 rampé na ci waaw man rampé naa mbapat bu baax sax ay Souley Gaynde bi bu jàmm gan bi bëri démb Souley Gaynde numéro 2 waaw sama doom ndey bëri nañ mooy loolu moo doon bëri kiriku jeex na tàkk Souley Gaynde boobu noonu bak sëñ bi waa mbaa maa moom bëri nañ ñu bëri daal kii nii Petit Lo daan naa ko tournoi soq Petit Lo man moom tournoi soq la ak Serigne Bamba Petit Lo men waaw xamee na bu baax nice kon gox yi nga rampé mbapat bëri na ban champion nga ñu mën a citer laal tamit ban champion nga ñu mën a citer koo xam ne am instant ñi ngi koy dégg ci kaw te bëri nga ak moom mbapat waaw xam nga bëri na rek xamal làmb moom mbapat yi des fois nga bëri waa mbëri yoo xam ne réew doo leen xam ñu noonu la demee quoi billahi Drago 2 ban mbapat la jóge xam ne tey jii moom war na mën a dem arène waaw mooy mbapat bi ma lay wax noonu mooy mbapatu soq bi instant boobu noonu laa jóge si mbapat bi jóge fa ma ne sam booy damay defar licence quoi dem bëri ndax booy bëri bi si làmb ji ëpp luñu ma dara te làmb laa yaakaar waaw si laa fippoo nag ñoom tamit ñu nangul ma ko quoi ku si mel ni Fallou laay faal ay mamba ay Kaasu Diop billahi wallahi sama grand mamba yi ñoom moo Diop ñoom ñëpp billahi boobu ba léegi ñu ngi jàpp di dégg lu ne te teewul dañoo jàpp xam ne àdduna moom xam nga lu neex lu ne tamit benn instant bi waa lu metti lu ne xam rek neex lay mujjee waaw mais man dama gëm sama bopp ak Serigne Touba Mbacke dama gëm sama bopp te lamb ji nii dinaa si amee lu ne si kàttan yàlla ndax loolu tey ngëm-ngëm la si man ak Serigne Touba Mbacke yoonu ndaw nag du gaaw quoi noonu la demee Drago 2 premier combat arène am kan la dajeel waaw sama premier combat maa ngi daan kii nii waaw Boy Diagne laa dajeel Boy Diagne mu dëkkee côté Malika xaw ma moom mu def 7 combat moom boo ne sama premier combat mu xeeb ma lool xam nga rek mooy loolu yàlla suturaal ma Drago 2 jóge fa ñu joxaat ko kan waaw Drago 2 jóge fa ñu jox ma kii Abdou Samb bee ko dolil kii nii ki ñoom maali ñaa la nekk waaw na jour sa ñoom maali ñaa ko andi ëmb ko andi xam nga rek làmb quoi ma ñëw ñàkk waaw 3e combat dem ñëwaat demee noonu ba léegi nii maa ngi toog waaw gëm yàlla rek xam nga mooy loolu yàgg yaa ma gën a xam Drago 2 jógee ci 3e combat am suñ boomu xañ ko léegi Drago 2 est-ce que mën nañoo xam fan la jëm yan adversaire ñoo nekk ci kanamam yoo xam ne mën na la citer ni ñoom la war a bëreen waaw man mooy li ma la wax rek gis nga booy day booy boo citer bu guddee mu dagg la dugal la TikTok yaa ngi dégg bu baax xam nga amaa ñoom defuñu fi ñoom loo xam ne man defuma ko war nañoo bëri fii lamb ñun ñëpp ay morom lañ te dañoo war a bëri ndax ñoo mën a may ndax xaalis tey koo fi dégg micro leen la lay wax dama bëgg a tere sama yaay léegi nag tere sama yaay boobu nag xaalis la koy may man nee waxee nii man maay taw gaale lu ko dee maa ko xam nga maa ko war a rey moo tax xoolal xalaat billaahi wala ko taxawaa sax waruma échange nii de dama si gën a nekk xam nga ndax sama yaay ba léegi nii moom may njëkk a xëy barki Serigne Touba Mbacke man dama yeewu waa xool fekk mu xëy ak sama papa yëpp te coono boobu damaa ñaan yàlla suñu borom bi teggil leen ko barki Serigne Bamba Mbacke te yaakaaruma ko si keneen ci fudul làmb te maa ngi samay mbokk yoo xam ne tey bu ma jàppale woon sans te ñu jàppale ma barki yàlla boobaa xool du ma xool làmb mais ku nekk da ngaa téye sa loxo mais di leen wax tamit man sama booy nga xam ne nii rek ñoom la ma yàlla boole seen fiki dërëm yi seen saafaraay xeebalu ma leen ko de gi nga rek su demee ba neex muy metti muy neex man ñoom laay gis te ñoom laay àndal barki Serigne Touba waaw mais bu loolu jàllee ne Drago war na mën a citer benn adversaire boo xam ne potentiel day xam ni moo kii combat la promoteur contacté ko mu mun a bëree ndax boo xoolee saison mi ngi lang waaw saison mu ngi lang ay xam nga rek ay booy ay papa baari xam nga ñooñu war nañoo mën a bëre quoi ay kii bu jaxaay tamit ànd ak kii waay Papa Sita ay booy Prado ñooñu ñëpp samay morom lañ ñooñu ñëpp war nañ mën a bëri déggoo ma instant waxee xool Sambay mu utal adversaire booy bëgg a bëri rek mooy loolu mais bu ñu xoolee ni ngay wax dafa mel ni Papa Sita da nga koo fan non faamu ma ko de wala nga bëgg a bëri ak moom faamu ma ko voilà dama bëgg a bëri ak moom ndax lan Mama Lamine 2
ndax dafa daan sama doomu ndey quoi fii la sam-sam te lamb ji moom mu nekk fa di ndellu loolu laa bëgg a faj quoi si maag moom. gis nga Papa Siteu ci mbambu ba ci mobilisation bi muy dégager di ko indi arène nationale. gaynde waaw loolu noonu loolu noonu moom la rek fii day ku jug tey say mbokk topp la même buñu dee ñaar sax li si des buñ doon mbooloo doon àddina géew ba ñun ñaar fay des loolu après day kurus ne day xaar. mais Drago yaa ngi woon mais est-ce que ku la indi leen avance am di nga ko jël. barki Serigne Bamba su ñëwoon léegi ma reeree ko léegi laa nii barki Ahmadou Bamba dama koy reeree du ma ak moom sax amaana xam nga rek daa am si lu ma nekk nii rek xam nga yenn booy commencé ma yàpp barki Serigne Bamba Mbacké mais moom mi champion nga ne du yàgg moom. waaye moom la la fi def fi dara. def fi dara bi muy ndaanaan nga ne def fi dara. gaan kooku rek nee ko fi xoolal dañ continuer émission bi. mais instant yii yàgg moom fi mu toll nii moom la amateur yi gën a bëgg fi mu toll nii. waaw loolu noonu si moom la des Samba yi moom mooy doxal combat instant yi booy bëgg dama nga jël Matar Ndiaye mooy sama ménagère di ko sant bu baax a baax Père Matar maa ngi koy sant su mel ni yaa Bouba Sarr ak Fëri aw ma seen fay ñoom maa ngi sant bu baax a baax waaw xam nga rek di sant tamit la sama jigéen bi toog muy Mami Sarr yow sama tànn wéeri waaw moom laa ko tuddee woon mu ñëw defal may teraanga yaa ma gën a xam billaay ba loolu jàllee tamit woon nañu mën a xam tamit Drago nan lay dundee ak waa gox bi. waaw waa gox bi comme jàmm rek ndax xale li mu moom nga joxoo ko mag tamit li mu moom nga joxoo quoi def naa man nag loolu mooy àddina waaw xam nga rek ñoom sax leen la ñuy wax Drago di sigi xool nit business yooyu mais yooyu moom si koñ bi la mais biir géew moom yaa ma gën a xam waaw dañuy soppeeku buñ laa sooy moom ba dëppoon daal nga gis beneen affaire billaay wallaay. waaw foofu nag la ñuy ñëw si ak yaay di nga xam ne fan yii tamit moo lëmbe jamono mbëri ñu ngi leen di tuumaal ci lu ne bëgg dem moo njaay coow Ada Fass yaakaar naa ne yéen ñii lutteurs yëpp teg ngeen seen bët en tant que tamit champion loolu ban message ngay jàllale ci loolu. waaw dëgg la comme coow Ada Fass yi man moo ko déggee man dama see dal quoi ndax man du ma dégg benn rumeur rek yaa ma gën a xam nga abay si laa déggee ñu ne ay booyam ñoo def loolu nangam mais loolu lépp rek xam nga kii la quoi cat la ak loo xam ne suñu borom a ko tuddoon si moom quoi. mais yéen mbëri est-ce que jotul tamit ngeen xoolaat seen taxawaay ndax liñ leen ñu tuumaal ci mbir yooyu bëri na. waaw dëgg la te man def naa ne yow soo jugee tey mbooloo topp la ñëpp yaakaar la xam nga yu bëri waroo see dugg quoi comme tey lamb rek daf lay yàqal métier yàqal lu bëri kon def naa loolu noonu tey war na la ko mën a sax sa xel sax mën na see bañ a dem si yenn business yooyu noonu xam nga amaana erreur la daal yàlla na ko yàlla suñu borom bi teggal yooyu ba xelam xam nga suñu borom defaa si xelam leneen lu gën loolu waaw loolu laa koy ñaanal ak mboolem mbëri yoo xam ne tamit ñoo ngi koy def ak ñi nga xam ne caabi féet na leen ginnaaw ñoom ñëpp yàlla suñu borom bi génnee leen ba ku nekk nga nekk say activité waaw su mel ni Baye Sidi tamit sama grand di magu fii de Sam-Sam moom tamit mu ngi si jeel bi te loolu lépp dañ ko tuumaal ak Serigne Touba Mbacké yàlla na ko yàlla tegal nattu yooyu nag ba mu yegg si waa si ñun si kàttanu yàlla waaw lan nga gisee tamit CNG bu bees tamit ak règlement yi nga xam ne indiwaat nañ ko ci làmb en tant que leader tamit nan nga ko gisee waaw règlement yi am na si yoo xam ne nice mais am na si yoo xam ne mooy loolu quoi comme jeunes yi tamit war nañ see wax keroog ñu ngi nii combat Baye Ndiaye bi gisoo ni nga ko def nii tamit barki démb am na loo xam si ne rafetul quoi ndax ñoom ñooñu war a sécurité rek waruñu xool sax booy sax di leen dóor wala ñeen di dund yenn business yi ndax tey booy ñoom ay xale lañ quoi ñoom lépp luñ def rek amaan tey lamb moo tax waaw mais du leneen bak Serigne Touba Mbacké waaw booy lamb la ñuy def dañuy fo ay xale lañ mën nga wax ak ñoom saa nga dóor leen sans dara booy dañ koy def billaahi lan ngay dénkaan tamit mbëri tamit seen fans club lan nga leen di dénkaan ci non violence waaw di wax waaw non violence affaire yi moom yëngal beeg yooyu yëpp amul benn sens li si des sa moroomu adversaire mooy ne si géew loo fa liggéeyal du la fa fekk xam nga ñi ñoom yëngal lañ mën mooy loolu waaw tey mën nga supporter te doo tooñ kenn mën nga supporter ba ñibbi xam nga te mooy loolu daal waaw ndax xam nga lamb rek dafa baaxoo coow bu jug ñu ne lamb te yeneen sport ñoo fi ëpp coow fuuf dëgg la bak Serigne Bamba mais lamb lañ yaakam lu yëngu rek ñu teg ko suñu der bi mbëri nii ay sàcc wala mbëri nii loolu noonu rafetul daal bak Serigne Bamba da mbëri ay noobu lañ dañoo pare pour jàppale seen waajur yi loolu mooy tax a jug quoi liggéey man rek wala boog man lépp lu may dugg te teral waajur ne aussi day xaar dëgg la lu wér waaw ndax instant bi barki Serigne Bamba Mbacké yan bi dafa diis lool waaw di sant tamit waa Gelongal ak waa Touba Guédé waaw mais gin ma pogale séeréer we fop billaay Fatou Gar damto bii noonu sëñ Modou Faye Baye Fall kooku aw ma fayam kooku dalay ñaanal ba pare di tëbb du la jox ak Serigne Modou Ndiaye kooku barki Serigne Touba Mbacké lépp lu Drago mel moom la Modou Ndiaye xam nga billahi wal kitaab bi day sonn si man xool jël doomam xool tuddee ma ko billahi wallahi heure su ma amee combat moom laa njëgi mooy yëkkati xaay ne mbër demal fii demal fee man dama si financé dara si lamb ji Modou Ndiaye aw ma fayam yàlla na ko yàlla suñu borom mi fay xolam lépp loo nga xam ne moom la bëgg yàlla na ko yàlla defal
ay ñoom grand case mi ñoom tamit ñëpp xaw ma seen fay ak waa Samsam gi yëpp ku lim juum waaw waa Touba Guéré tamit xam nga maa ngi sant bu baax ak ñoom Père Khadim ñoom Mbaye Diop xaw ma seen fay waaw maa ngi sant bu baax waa Touba Guéré yëpp waaw lan ngay tàggatoo ak ñan ngay sant. waaw Abdoulaye Seck sa dagg maa ngi koy sant bu baax a baax ak ku si mel ni Baye Diop waaw ak madame Seck sa dagg sama yaay man madame Seck waaw maa ngi ñëw combat bi nag jàppal nga si bu baax a baax waaw madame Diop Baye Diop aw ma sa fay barke Serigne Touba Mbacke yow xam nga rek waa di la ñaanal daal jàmm ndax bis bi gis naa ni nga si taxawee def nga si sa kéem tolluwaay kàttan ku si mel ni Omar Diop xam nga waa Touba Guéré waa biru Seydou yi ku si mel ni tey Modou Amar na sama grand aw ma fayam waaw Con Balago maa ngi koy sant bu baax a baax Con Balago waaw Ismaïla Bidik waaw borom poste Thiaroye aw ma sa fay Ismaïla damay ñëw lu ma bëgg mën a mbër am billahi wallahi si boisson yi si coowee yi lépp xam nga yor mbër tamit dafa metti di sant waa poste Thiaroye yëpp sama yaay aw ma fayam sama papa aw ma fayam maa ngi sant bu baax di sant sama yaay Fatou Waré Sarr maa ngi koy sant bu baax a baax kooku mooy sama Waré Sarr barki Serigne Touba Mbacke lu ne la may defal Kumba Fay tamit maa ngi koy sant bu baax a baax xam nga di sant tamit waa Samsam gi yëpp di sant tamit Mami Sarr mi ko sama jigéen billahi wallahi day sonn si man keroog sama bis bi xool teraanga la ma defal barki Serigne Touba Mbacke fëri 4G ku lim juum daal maa ngi sant ñëpp waaw lan nga gisee tamit xel mu sellati bi ak ni ñu déplacé woo ñëw seet si la waaw yéen xam nga rek yéen moom da ngeen a baax rek ndax tey xamee wala mbëru mag ak mbëru ndaw barke Serigne Touba Mbacke waaw ba tax na tey yéen ñu si nekk nii di si woo tamit ak champion yëpp ay ñaankat yi yëpp nañ ñoo xel mu sell TV xel mu sell TV lu mu nekkul baaxul loolu tous barke Serigne baaxam si kaw sa kanam nag yaa ngi dégg baax di leen ñaanal yéen ñi tam yéen ñi si nekk ngeen dem ba am seen yëfu bopp barke Serigne baaxam ñu koy dégg fi télé mag yi fi leen di déggee xel mu sell TV déggoo man du ma suivre ku dul xel mu sell TV si jamono ji moo woo de télé askan wi waaw noonu la demee nag billaay kon mbokk internet yi yéen a ko gisandoo yéen ñi nga xam ne yéen doon topp seen émission bi jotaay làmb ji waaw mbokk internet yi balaa ñuy tëj nag dañ leen woon ay témoignage yoo xam ne defoon nañ ko tey suba ay xaritam defoon ko ci moom ak ci biir gox bi tamit li fi nekk bu baax mbër yi fi nekk yëpp ñoom Toumane ñoom Fida Samsam ñoom Baba Jaxal ñoom Papa ay ñoom Xaysara gaa yëpp ñu ngi leen sant di laaj di ñaan tamit Baba Jaxal yàlla defal ko ndam ko naa la ko wax benn affaire de Samsam amul ay nekkuñu ay argaay moomin ay doomu Gaynde Njaay lan nañ si na si bàyyi xel ñoom ñëpp du ay argaay moomin de ay Gaynde Njaay lan di ñaan Baba tamit yàlla defal ko ndam ak mbëri fi nekk yëpp ñam combat yàlla na yàlla defal suñu borom defal ndam dañuy jéem a dëkk ay bande lañ wala yooyu dem ay dóor ko du waar dañuy xëy di liggéey mais boo seetloo muy Gris Drago muy Fils de Samsam muy Baba Jaxal ñun buñ di àndal maanaam buñ génne nañu jéem a mettre en respect du ñu bàyyi xel du ñu sóoraal te demeewut noonu ay dóor ko du waar lañ ay xale yu ndaw lañ ñi ñuy àndal fi ñu nii gis na duñ ñu fekk maanaam tey dañoo xëyul rek mais bu dul woon loolu tey du ngeen ñu fi fekk barke Seexu Xadim ñu bëri lay fekkoo leen waaw ñu ngi xamal ñëpp comme nañ def tey Baye Mandiaye rek waaw yooyu noonu nañ ciy bàyyi xel quoi. kon lan ngay dégg jeunesse bi li ma leen di dénk mooy nañ def ni man li ma jàpp man ni ma def waaw sama carte sama bax bañ a coow ak kenn bañ a xeex ak kenn ndax laaj ndox xel moom piso la mag da koy for xale da koy for des fois nga gis fi mag mu toog ci télé wax fi lu taal dëkk bi des fois nga gis fi ndaw mu toog wax fi loo xamante ne mën na saafara jàngoro yëpp nga ko dëkk waaw man nañu bàyyi xel bu baax a baax di ñaanal ñëpp jàmm di leen ñaanal jàmm yéen mbokk internet yi comme yéen a ko gisandoo tamit témoignage yi nga xam ñi dëkk si gox bi def nañ ko ñi nga xam ñoo dëkk si gox bi xamuñu lu dul dóor waa liggéey ñàkk jariñu moom lañ xam ci gox bi waaw ñu ngi leen ñi jaajëfal yéen ñi nga xam yéen doon topp seen émission bi bu rëy bi di jotaay làmb tey nag xaaji Codé moom la àndaloon ci cadrage bi ak xaaji Gawsu sama doomu ndey waa nag di nuyu tamit idaali bu xarañ nag naan ko waa yaa ma gën a xam di leen jox dig daje ci beneen gox ak beneen champion di leen ñuy jaajëfal lu baax naan leen bu leen fàtte di partage ak abonné ba beneen yoon incha allah